dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor ak Rafah TV kumpa tàggoon ak yéen. gis naa sëriñ bi di wax Seex Abdu Mbakke moomam na Abdurahmaana tax may weet Farahmaana seereel ne fitnay kër di lambu ci kër Abdoo ko tegg ci man jox naa ko Ridwaana fitnay alaaxira ak duniyaa ja dootu ko gis moog waa këram gàddu naa seen fitna yaana. mbokk yi ñuy déglu te dañu seetaan asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bu ngeen jàkkaarloo ak jataay bu tedd bu barkeel bi si jamono ji ci béréb bi di ndaam kër Serigne Ndaam Abdourahmane Lo jàkkaarloo ak sang bu sell bi Serigne Bachirou Lo xalifa Serigne Ndaam Abdourahmane Lo mu feggoo ak mboolem njabootuk Serigne Ndaam Abdourahmane Lo gépp waaye feggoo ak mboolem magi taalibe yi nekk ci kër gi seen xel dana war a dem ci bisub alquran bisub jàmbaare lislaam murit saadix ba nga xamee ni si léppam alquran la wan muy bisub Serigne Ndaam Abdourahmane Lo bis boobu nag di ndigal lu bàyyi ko ci xalifa général kullu murit Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram jaar ci Serigne Bachirou Lo xalifa Serigne Ndaam Abdourahmane Lo Serigne Mamor Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadul Mourtada ñëw nag ci mboolem njabootuk Serigne Ndaam Abdourahmane Lo gépp mu war a doon àllarba fukki fan ak juróom ci aw tamxarit yemoo ak ñaari fan ci weeru août 2023 fii ci Ndaam kër Serigne Ndaam Abdourahmane Lo Serigne Bachirou Lo xalifa Serigne Ndaam Abdourahmane Lo ginnaaw bu mu ci waxtaanee ak mboolem ñim seqal Serigne Ndaam Abdourahmane Lo mu ko yëgal kuy mbokk di xarit di soppe di wólëre bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn da ci soññi boppam nag da ci soññi mboolem taalibe aji ci kër gi moo xam ñu nekk ci biir réew mi la ak bitim réew bàyyiwul kenn loola waral ñu teew tey fii ci kanamam fas yéene yëkkati kaddu yi woote ak soññee jëmale ko ci bis bi danañ jëkk a jébal kaddu gi Serigne Khalil Lo moom Serigne Cheikh Lo mu yëkkati kaddoom ci turu mbokk yi bu ñu àggalee jébal kaddu gi Serigne Ousseynou Lo mu soññi daaray alquran yi ndax ku ne xam na ne bisub Serigne Ndaam Abdourahmane Lo mooy bisub alquranu karim ndax taxawaayam bu ràññeeku ba ci alquranu karim bu ñu àggalee jébal kaddu gi Serigne Modou Diagne mu wax ci turu taalibe yi bu ñu àggalee jébal kaddu gi soxna Ayda Gaye mu soññi jigéen ñi waaye woo administration bi bu ñu àggalee jébal kaddu gi Serigne Fallou Lo mu ñëw ak ñun ci programme bi bu ñu àggalee nag jébal kaddu gi Serigne Moustapha moom Serigne Ousseynou Lo mu yëkkati kaddoom ci turu Serigne Bachirou Lo xalifa Serigne Ndaam Abdourahmane Lo kon ñun ñëpp ñu maasee teelu déglu Serigne Khalil Lo mu yëkkati kaddoom ci turu mbokk yi. sëñ bi dafa wax ne mi ngi ci woo mboolem mbokk yi bàyyiwul kenn li ci diital njabootu Seexul Xadim gi itam mu lee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtala ak ñi nga xam ne ñoo Seexul Xadim ñoo bokk sëñ Mamadou Anta Sali tàmbulee ci Cheikh Mouhamadou moom soxna Jaara ba ci sëñ Massamba ak mbooleem ñi nga xam ne seen maam wala seen wajur ñoo ko sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ñoo bokkoon ëttub Seexul Xadim di fi liggéeyal yàlla sëñ bi nee na mi ngi leen ci woo di ci woo mbokk yi nga xam ne ñooy njabootu sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ci ñi nga xam ne ñooy ak jarbaatam waa kër soxna Farimata Lo ak waa kër soxna Njaay soxna Astu Njaay Lo ak njabootuk soxna Aminta Mbakke soxna Fat Lo ba ci soxna Musinatu ak mboolem njaboot gi yëpp sëñ bi nee na mi ngi leen ci woo nee na mi ngi ci woo tam sëriñ Mamor Mbakke mu Seex Mouhamadul Mourtala ak sëriñ Ndaam Abdourahmane Mbakke ñu di ko si Ndaam Atta di ci woo sëriñ Abo Mohamed mu Cheikh Mamadou Fadal di ci woo mboolem mbokki julli di ci woo mboolem mbokki taalibe sëñ bi nee na bàyyiwul kenn dafa waaye mën a nekk rek nee na mi ngi lay woo ci bis bi nga xam ne moo ngi yéen a ko bokk muy bis sëñ Ndaam Abdourahmane Lo nga xam ne képp ku dib jullit wala rawatina képp ku dib taalibe bisam sëñ bi nee na yaag moom yéen a ko bokk ndax kenn ku ne xam na li mu fi nekk woon
mooy liggéeyal alxuraanul karim ci ndigalul kilifaam ga Cheikhul Khadim ba am ci lu koy njottam am ci ndigalam loo xam ne ñëpp xam nañ ko teg nañu seen bët kon daal kaddu yooyu lañu waroon doon jot di woo mbooleem mbokk yëpp bàyyiwuñ kenn fu mbokk mën a nekk rek sëñ mi nee na mi ngi lay woo ci bés bi nga xam ne moo ngi yéen a ko bokk bàyyiwul kenn di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ci woo ba tey sëñ Cheikh Mbacke Madina mu sëñ Mbacke Madina ak mboolem njaboot sëñ Abdou Rahmane Lo yëpp rek bàyyiwul kenn. di woote ci turu Serigne Bassirou mboolem jàngkat alxuraan yi ñuy njaboot gi fu ay mën a nekk te mën a jàng ab kaamil lu mu néew nga jàng ko su fekkee ne xëy na sa tabja wala jamono xat na ci yow ba mënoo koo defit nga wut ko lu ko jàngal ak noo mën a bokkee ci sëñ daam rek moo xam ci taalibe la wala ci mbokk laqarab la wala ci ak cofeel la loolu nee na mi ngi ko sàkku ñëpp di woo nag di jiital woote bi ci turu rabita madaratul quran ci turu Serigne Xabbaan Mbàkke moom sëñ Mouhamadul Fadal ak kilifa yi mu àndal liggéey bi yëpp bàyyiwuñu kenn di woo Serigne Xaadi Jaxate di sàkku ci moom it ak soññee ci mboolem rabita bi ci daar yëpp lu waaye mën a barkeelu ci alxuraan ji rek nga def ko ngir jëm suñu borom di sàkku tamit Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite xaaliya bi féete ndaam al Azhar ak mbusoobe mu jotal ko mbokk sëñ daara yëpp ñaan suñu borom kaamil yi yëpp nag suñu ko jàngee yàlla nangul ñu ko def ko jàmmi àdduna ak alaxira mu nekk ak safaa ci ñi nga xam ne ñooy way dawli yi mu nekk te nekk tawfeex ci ñun ñi nga xam ne ñoo fi deseendi di ñaanal mboolem jullit ñi rek di ko tàmbali sëñ Basiru mii mu ñu gudd fan lool te ànd ko wér di ko ñaanal sëriñ Muntaxa ak mbooleem rek njaboot gi ak taalibe bi ak dëkkandoo yëpp rek dañoo waxoon ne nag am na ay numéro yoo xam ne dañoo bëgg koo xam ne yàlla dogal na nga jàng kaamil te fa nga nekk xaw a sori nga boo jàngee ba noppi sa barkeelu la nga Alxuraan la wala xasida wala salaatu ala nabi lim boo ci am Abdourahmane Lo moom sëñ Mahmoudan numéro moo nekk 77 464 30 18 wala sëriñ Xasan Seck moom soxna Ndey Lo moom sëñ Mahmoudan numéro moo nekk 77 381 92 21 wala numéro Ousseynou Lo mi nga xam ne moo nekk nii wax ak yéen 77 900 88 01. di wax ci turu taalibe yi te tuuti ci lool ñu ngi leen di soññ bu baax ci bisub Cheikh Abdourahmane Lo bii nga xamante ne bii amuñu lu dul moom te di leen wax it li tax ni ñun ñëpp ñu war cee soññ muy ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te xam xaq dëkk bi ak ñi nga xamante ne bii dañuy dégg dëkk bi te xamuñu ko ñu leen da xamal ne dëkk bi mooy dëkk bi nga xamante ne bii lu ëpp ci njabootuk Serigne Touba gi fii la ñu mokkalee alxuraan ñu mën cee tudd rek Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal di leen wax ne dëkk bi it mooy dëkk bi nga xamante ne bii maanaam lu mu néew juróomi doomi Serigne Touba gane nañ fi àdduna di leen wax ne it dëkk bii bu ngeen dégg muy Daarul Alimul Xabiir mooy dëkk bi nga xamante ne bii lu mu néew fukki doomi Serigne Touba ak juróom ñu ngi leen fi denc kon muy pàkk boo xamante ne bii maanaam foofu waay nekk ak lu mu sori jar na bu fekkante ne bis bi amut it nga waaxu ba ñëw fi siyaare si ko bi ci des it Serigne Touba ci boppam wax na ci làmmiñu Serigne Moussa Ka ne Serigne Touba nee na rocc na mbooti daaru ya def ko ca daaroom ga ca ndaam ak sirru ya kon loolu yi day mel ni jar na nit jóge fa mu nekkoon ñëw siyaare si dëkk bi ginnaaw bu loolu weesoo ñuy soññ mbooleem daayira yi nga xamante ne bi ñoo aju ci dëkk bi ci turu Serigne Daam moom Serigne Bassirou muy Majmahun Nurayni ak Fathul Manaan fii jawaabi Abdourahmane ak Mafatihul Bisri bu Touba Boborel ak Nuuru Daarayni bu Touba Boborel ak mboolem daayira yi nga xamante ne bii ñoo wër dëkk bi yëpp ñu ngi leen di woo di leen soññ ci bis bii nga xamante ne bii amuñu lu dul moom ñu góorgóorlu ci bu baax a baax jàpp nañ ne lu waay di sàkku ci bis boo ko ci sàkku insha allah rabbi sunu borom mën na la koo defal. ñuy soññ mbokki taalibe yëpp ñu yeesal pëste fi bu baax a baax rawatina waa dëkk bi ñu yaatal gan ñi di woo gan ñëpp it ñu ñëw ci ay teggin nekk fi ci ay teggin dellu ci ay teggin. ñun ñi nga xamante ne bi ñoo leen woo ñi ngi ñaan suñu borom defal ñu tawféexi ñu dalal leen ci ay teggin ganale leen ci ay teggin ñu dellu ci ay teggin ñoo ngi jégg lu baax ci kàddu yi. may wax nag ki turu jigéen ñëpp soxna yi ndegam na lott naa ci sax waaye nag ma jéem rek ndax ndigal moom jëfe di woote nag ci turu sët yi ak sëtaat yi yëpp ñu ngi leen di woo di leen yëgal bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom di ko commencé nag ci monsieur le président de la république
son excellence Macky Sall ak son gouvernement ñi ngi woo ñëpp di woowaale le ministre Gallo Ba bi ñu bokkal département de Mbacké di woo le gouverneur de la région de Diourbel ñi ngi woo le préfet de Mbacké ñi ngi woo le sous-préfet de Ndam monsieur Mar di woo le maire de Touba Cheikh Abdou Lahad Ka ak l'ensemble des conseillers ci digalu Cheikh Mamadou Mourtada bii de ndax ñun nga xam ne conseiller la moo ñu nekkal ñun waa Ndam ca conseil ba di woo responsable yi nga xam ne dañuy bokk ak ñoom langue politique gi ñi ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn ñi ngi woo Cheikh Abdou Bali bi nga xam ne moom sët la sax ci kër gi lépp la ci kër gi doom la ci kër gi lépp la ci kër gi di woo le président Madické Niang muy wëllëre sëriñ bi di xaritam di léppam ñi ngi woo acteurs politiques yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bépp muy les députés ku mel ni sëñ Matar Diop di woo les conseillers économiques et sociaux yi fi nekk muy ñoom Abdou Lahad Seck Sadag di woo sëñ Alla Sylla di woo sa monsieur Ndiaye bi nga xam ne moo fi nekkal waa réew mi di woo jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci responsable yëpp ñi ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn ñu ngi koy yëgal le président du conseil régional le président du conseil départemental Serigne Fallou Mbacké di ko yëgal conseil yi nga xam ne ñoo dekk ci dëkk bi sëñ Abdou Lahad Seck Sadag sëñ Aliou Sylla sëñ Mafari Ndiaye sëriñ Mor Gaye ñi ngi leen ko yëgal ñoom ñëpp di ko yëgal nag ñi nga xam ne ay responsable politique lañ nekk ci dëkk bi sëñ Abdou Lahad Jaxate ak ñëpp daal ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ñu ngi leen ko yëgal di leen wax ne ku muntal leb la tamit mën a fay bor waaw ñi ngi woo ñëpp ci bis bii nga xam ne amuñu lu dul moom muy bisu Daaru Alim bii di bisu sëñ Daam Abdourahmane Lo képp koo xam ne ñëw nga ci wala nga yéene woon a ñëw te am lu la téye ba loola téye laa ñëwee ñi ngi ñaan li nga xam ne moo fi wàcc ci ay tuyaaba yàlla nañ ko bokk yow ci barke sëriñ Daam yàlla nañu yàlla may ñu fekkewaat ko ay ati at di soññu nag jigéen ñi kenn ku ci nekk xam nañ ne waxtu wi xat na te waaye fu ñu jullee timis ñi ngi soññu ñëpp ñu génn àndandoo dem ca baas ba toog déglu ñu wax bàkkal ñu sëriñ Daam ñu delluwaat ca kër ga joxe ji reer yi bàyyi wuñ kenn na képp ku ne ci dëkk bi rek invité nañ la ca baas ba te ngay bor soxna rek invité nañ la ca baas ba. di wax nag ci turu commission bi nga xam ne mooy commission culturelle bi ci programme bi nga xam ne noonu la màggal gi fas yéene tëddee incha allah taala comme ni nga xam ne nañ ko baaxoo defee rek màggal gi balaa ñëw daanañ ci amal ay jotaay yoo xam ne nii dañ ciy waxtaane lu aju ci xam-xam ñu fas yéene ren incha allah taala lu jiitu màggal gi maanaam le 31 ci août danañ amal benn plateau boo xam ne waxtaanu diine lañ ci def fii ci kër gu mag incha allah taala plateau boobu itam lañ ci fas yéene waxtaane mooy maanaam suñ Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ni mu amoon yitte ci sonn ci yar nit ngir mën a defar am murid sadiq loolu mooy thème bi nga xam ne mooy thème principal bi boo defee ni muy tëddee itam mooy dana tënku ci tomb yi maanaam solo si yar solo si tarbiya nit ñi ban solo si nga xam ne moom la amoon solo si yar ci suñ Cheikh Khadim waaw ni mu amoon solo ak ni mu yitteeloon Sëñ Tuubaa loolu ki koy def mooy sëñ Mbàkke Mouhamed Lo waxtaan ci biir tomb itam bokk na ca sëñ Daam Abdourahmane Lo ak tarbiyaam loolu sëñ Fadilou Mouhamed moo koy def ak itam sëñ Daam Abdourahmane Lo ak taalibe sëñ Abdou Samad Lo moom sëñ Alhajim sëñ Cheikh Lo moo koy def ki nga xam ne mooy saytu jotaay bi mooy sëriñ Saliou Lo moom soxna Bali Lo moom sëñ Modou Lo bu ñu eggee ci màggal gi incha allah ci bisu màggal gi di nekk le 2 ni ñu ko baaxoo def bu ñu xëyee dañuy xëy alxuraan ji jàng ko ci jàng alxuraan ak lépp loo xam ne ay xeeti ñaan la ci xëyee ko ba bëccëg su ko defee su ngoonee bu ñu julee timis ba noppi dañ amal waxtaanu diine boo xam ne moom la ñu amal ci biir baas bi waxtaan woowu nag mi ngi jëm ci aada yi li ci baax ak liñ ci war a jël ak liñ ci war a bàyyi maanaam aada yi ñuy fekk lan lañ ci war a jël ak lan lañ ci war a bàyyi loolu ki ñu koy defal mooy sëñ Cheikhouna Mbacké moom sëñ Abdou Wudood incha allah taala ki nga xam ne moo koy dalal ci jotaay bi mooy sëñ Mouhamed Lo moom sëñ Muxtalaam sëñ Cheikh Lo incha allah bu ko defee nag sëñ bi ñaanañu ñu yeewee ko kon lii moo fas yéene nekk programme bi incha allah bu ñu ci lu jiitu màggal gi ak bisu màggal gi ñi ngi ñaan ci barke sëriñ bi ñu egg ca jàmm te yàlla defal ñu ci ndam ñu am ci ngërëm lu sëriñ bi lakk ci ngërëmu borom subhanahu wa taala di yëkkati kaddu yi ñuy yëkkati ci kaddoom ak ndigalam di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha gannaaw bu mu ko nuyoo siyaare ko
ñaanal bokki umma islami bi mu bokkal toolub yàlla bi yëpp ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ñaanal suñu borom yàggal leen te wéral leen di nuyu njabootuk Serigne Touba gi yëpp di gannaaw bu nuyoo njaboot ak boppam gi mu bokkal Cheikh Abdourahmane Lo di nuyu taalibe yëpp fu taalibe mën a ne di wax ne danoo dëgmal bis boo xam ne amuñ lu dul moom ñu di ci sant yàlla bu baax a baax nii bokk yi wootee itam nee na xolam sedd na ci buy lii rek la ci bëggoon bokk yi ñoom ñëpp teew nañ kenn ku ne la nga war a wax nga ko kon xolam sedd na guy ñu ngi ñaan daal nu àgg ca bis ba ci jàmm jooxe ko ni ko sëriñ bi bëggee ci jàmm barkeb Xaadimu Rasuul wax na ne nu sàmmoonteeg ndigal yi ak worma ji kenn ku ne booy ñëw saw ñëwin nga bàyyi ci xel jëfin wi ak waxin wi ak melokaan wi ni ko lislaam bëggee kenn ku ne mel noona ku la xool xam ne ab jullit a ngi nii ab taalibe a ngi nii dañ sàmmoonteeg war may dëkk bi it bu baax a baax a baax bàyyi xel lépp loo xam ne sëriñ bi yàlla gërëmu ko sëriñ bi jubluwu ko nañ ñu ci nañ ko ci dimbale ba kenn bañ koo doxin woowa nu dox ci lislaam dox ci yar dox ci teggin dox ci doxinu taalibe loolu lay sant digale di am pas-pasu it waxtu wu ne mi ngi soññ boppam dinu soññ ñu sax ci ndigal te góorgóorlu ci lu baax di ko def te di ko wax mi ngi sant bokk yëpp itam bàyyiwut kenn di wax ne bis bii nga xam ne suñ borom moo nu ko séddee da ñor nañu lool képp koo xam ne lebaloon nañ la boo ñu ci fay see suñ xol sedd na képp koo xam ne lebalaguñ la woon boo ñu ci lebal see suñ xol sedd na am nañ pas-pasub danañ la fay ndax bis la boo xam ne doomu aadama sosu ko suñ boroom a ko sos Sëriñ Tuubaa moo bàyyi ko Ceyeen Jolof julli takkusaan fii ci sange si ci Daaru Mannaan ànd ak sëñ Mbàkke Buso ku ne waru fas bi ñu waraatee booba mbusoo bi la jëm sëñ ndaam sax jóge woon na fii dem ca fañ koy waaj a ganelee ca mbusoo bi ndax mbusoo bi ak ndaam ay séenante la woon nga xam ne sëñ ndaam kon moom it jàppoon na ne sëñ bi mbusoo bi la jëm kon li soppi sëñ bi ba mu ñëw fii ndigalal yàlla loolu nag ku ko yàlla sédde war nga koo xam te jàpp ko kon sun bés bii bëgg jàpp nañ ko bu wér a wér ndigalul yàlla jox na ko nu am pas-pasub téye ko waaye nag noo ngi sant bokk yëpp ndax bokk nañ kook noonu kon noo ngi ñaan suñ borom yóbbu nu ci jàmm nu egg def ko na ko sëriñ bi bëggee ci barkeb Xaadimu Rasuul. jërëjëf sëriñ Moustapha Lo moom sëriñ Ousseynou Lo kon mbokk yi bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu fukki fan ak juróom ci aw Tamxarit yemoo ak bisub àllarba ñaari fan ci weeru août 2023 fii ci ndaam daaru alimul xabir mooy bisub sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo di bisub alquranu karim sëriñ bi nag nee na ma ngi koy yëgal ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn di ko yëgal mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal umma islamiya yëpp waaye nag ni ko soxna Ayda Gaye waxe ñoo ngi koy yëgal mboolem délégué de quartier yi ak chef de quartier yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi di ko teg ci loxob Serigne Mourtada Lo mi nga xam ne si adjoint au maire la di ko yëgalate mboolem njabootuk Serigne Modou Mbacke gépp di ko yëgal Serigne Fallou Mbacke président conseil départemental ak mboolem ñam fa bokkal ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn ku fi teew yàlla na yàlla faj sa aajo barkeb Serigne Touba barkeb Serigne Ndaam Abdourahmane Lo na Abdourahmane tax may weet faraxmaana dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor ak Rafah TV kumpa tàggoon ak yéen